mbokk yi ñi ngi am mbégte tey ji ànd ak Pape Djibril Fall di njiitu les serviteurs fas yéene nag dem si jongante yi war a am si juillet 2022 di élection yooyu nga xam te ni moo ñeel pencum ndaw réew mi tey nag mu ñëwoon fii si Mbàkke ñu ni kat bala muy dem foog nu waxtaan ak moom si tànk yi taxoon mu jóg ak yeneen sujet yoo xamante ni xëy na bu ñu demee ba si biir dañ si dellu si honorable ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Babacar kontaan trop si jokkoo ak yow di kontaan trop surtout si ni ma gisee ne nit ku passionné nga te loolu dafa am solo média dafa am solo média mooy médiateur communication sociale la objectif bi mooy accompagner sunu processus de développement économique et social loolu moo tax ñuy wax ne le journaliste il n'est pas le centre mais il doit être au centre waaw nekkul ki nga xamante ni moom moo nekk ki ñëpp war a bàyyi xel waaye moom dafa war a nekk ki nga xamante ni dafa war a fexe ba ñu bàyyi xel ñëpp waaw moom du ki ñu war a bàyyi xel waaye dañoo war a fexe moom dafa war a fexe ci taxawaayam ba ñu bàyyi xel ñëpp waaw loolu moo tax ku mel ni El Hadj Sidi Lamine Niass yàlla na ko suñu borom dolli leer ak yërmande bi mu jàngee ci Caire moom communication sociale la jàng bi mu ñëwee mu tijji média ngir jotal kàddu gi ngir jotal moo tax mu ne Walfadjri mooy la voix des sans voix mooy ñi nga xamante ni ñëpp dañoo téye seen gémmiñ ba mënuñoo wax lu ñu xalaat te seen xalaat boobu mën a jëriñ nit ñi mu ne ngalla dina leen jox kàddu ndax nit ñi bu ñu waxul seen xalaat jëf seen xalaat te wax xalaat bi ñu jubbanti ko joyanti ko moo gën nga jëf xalaat bi ndax boo jëfee xalaat bi rek musiba mën naa am ndax bu dee xalaat bi baaxul donc loolu moo tax ñu lay féliciter Babacar di féliciter aussi chaîne bi Xibaar 24 di la souhaiter aussi succès bu mag xam ne média aussi boo koy def da nga koy dëppale ak war may dëkk bi nga koy defee te dëkk bi dëkk bu tedd la dëkk bu màgg la dëkk bu sell la mais surtout borom dëkk bi daf ci tegoon bakkanam daf ko bëggoon nee nañ sax lu mujj ci fan yi mu def ci kaw suuf soo bu ko bëggaan bégal sax da ngay tudd Touba rek mu bég sama dëkk ba lay wax waaw donte moo ngi nekkoon en résidence surveillée à Touba à Diourbel donc loolu yëpp li ma si jubloo wax rek mooy liggéey boo mën di liggéey soo ko seetlalee rek mën nga cee dajeeg sa ngërëmal borom te waaw te beneen bi mooy ñu moytu ci di ci wut alal muy enseignement muy santé muy journalisme man je considère que nit waru cee ñëw pour wut xaalis nit daf ci war a ñëw pour dimbali askanam dimbali société am wut ci ngërëmal yàlla comme yàlla noppi na ci wërsëg bi soo ko wutee ni nga ko wutin bi bu rafetee lu ne mën nga ko ci am en tout cas maa ngi lay gërëm baax di la sant. foofu la ñuy sarale sax laaj parce que da nga ñëwoon ci màggal gi tudd nga ko tedd ki Serigne Touba tey Mame Mor Diarra si yoon wi Mame Mor Diarra taxawaayam maanaam si wàllu mouridisme tey boo soo ñëw parce que ma lay gis sujet yu mel noonu daf lay intéressé donte sax ku la gis da lay jàpp ni xëy na yooyu intéressé wala journaliste nga waaye dafa fekk ni diine da laa itteel mag ñi da laa itteel mag ñi tey loolu mën a wax si ki waraloon màggal gi mag lañ koy wax. Serigne Mame Mor Diarra li ci ñëpp xam. mooy ni ko sëriñ Bachirou décrire ni ko sëriñ Bachirou junjee ci Minanu Baaxil Xaddim mu nekkoon ku màgg ku tedd mu nekkoon koo xamante ni it fa mu ganee àdduna ku fa ganee àdduna rek xam li la war def li la war mu ganee àdduna ci ëtt boo xamante ni ëttu xam-xam la ëttu yiw la ëttu mbaax la woy juróom wu jigéen soxna jaariyatullahi Mariama Bousso dégg nga ñu ne turam wu njëkk moo doon Mariama soxna Mariama Bousso itteem moo tax mu dem ba nekk jaariyatullahi volonté bu ma am moo dem ba tax mu nekk la voisine de Dieu dëkkale yàlla waaw nga xamante ni moom tax na tey suñu neexee sax duñu jàngale soxna Rabia mën nañoo yem ci moom te loolu lu am solo la ndax Rabia day sori waaye tey moom mën nga koo xëcc mu nekk benn modèle parfait muy soxna Diarra sëñ Mame Mor Diarra ak Cheikh Ahmadou Bamba mënuñoo ñàkk ambition ci kaw suuf ndax kay seen waajur ba muy dem di fekk sëñ Mame Mor Anta Sali ci la décliner ambition am ci fa mu jëm waaw daal di ne fa ma jëm de su dul woon li sunu borom wax ne yonent yi lim bi mat na fa ma jëm dinaa fa am yonent
loolu mooy ambition daal ne dama bëgg a intégrer le cercle sama yéene mooy bokk ci cercle boobu nga xamante ni des saintes femmes qui ont écrit les plus belles pages de l'histoire de l'islam wala de l'humanité sonnoon loolu nag ci njaboot gi soxna Jaara sonnoon loolu nee nañ demoon na ba bu dee moom moo ay ndongo yëpp dañuy kontaan ndax njëriñam bu mu amoon impact bu mu amoon ndax leadership bu mu occupé woon très tôt donc loolu moo tax sëñ Mamor loo donn mu dëgër moom loolu la donn waaw loolu la donn nekkoon jaamukatu yàlla bu mag loolu moom mooy mënut a def leneen lu dul loolu donc nekkoon jàmbaar nekkoon borom teraanga nekkoon borom sutura mais surtout nekkoon koo xamante ni ku xamoon responsabilité bu mu am ci liggéeyu Serigne Touba bi la mu assumé ko gunge ko jàpp ci fànn yëpp ba sunu borom boo gisee relation bi doomu Serigne bi am ak moom ci ngay xam ne la mu doonoon mat na ko sëkk donc loolu moo tax bésam tey bésu fàttaliku la bésu ñaan la bésu barkeelu la bésu ziyaar la bésu jokkale mbokk la waaye bésu fàttaliku aussi moom jaar-jaaram la woon ngir ñun tam ñu mën a xencu loolu mën cee jaar. sa candidature mën nañu wax ni Sénégal yi doon koo porté mu méngoog loo xamante ni yow da nga ko doon dund ci plateau yi tey bi yàlla defee nga bëgg dem daagaan baatu askan wi mën nga dellu si lu waral nga tudd sa bopp d'abord les serviteurs waaye tamit ban objectif moo tax nga bëgg maanaam bokk ci course bi ndax Sénégal gi dalaa doyul ndax ñi fi nekkoon da nga jàpp ni danoo matalul seen mission. waaw xam nga tey Mbàkke la ñu nekk xam nga yow wóor na la yow yaa ma gën a xam ne député yi nekk fii jëriñuñ dara lu askan wi xam nga loolu xam nga ko. loolu nag moo tax ñu jàpp ne assemblée nationale dafa am une défaillance institutionnelle moom la ñu bëgg a joyanti yéene boobu la ñu am yéene bi ñu am mooy jàpp nañ ne kuréel gu am solo la ci contrôler l'action de l'exécutif évaluer l'action de l'exécutif càmbar li nga xamante ni gouvernement bi moo ngi koy doxal saytu ko xool ko waaye tamit dimbali gouvernement ci proposer ay loi waaw ci wàllu mbay mi ci wàllu napp gi ci wàllu càmm gi ci wàllu enseignement ci wàllu santé ci wàllu société waaw mooy suñ dundin waaw bi nga xamante ni daanaka doy na waar loolu yëpp dañ cee war dégg assemblée nationale waaye li gën a am solo d'habitude doo ci dégg assemblée nationale loolu moo tax ñu jàpp ne taxaw joyanti mbir yi farata la loolu moo tax ñun ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu ko àndal ay jàmbaar yu mag ay jàmbaaru fàkk tëdd sëñ Fallou Sylla mi bokk sëñ Khadim Sylla mi bokk ci donc ñooñu ñëpp ñooy ànd liggéey bi fas yéene ko taxawu pour taxawu sénégalais yi am du doon waxi kese waaye jëf lay doon taxawaay lay doon itte ju mat sëkk lay doon waaw itte ju mat sëkk lay doon loo xamante ni xëyuñu rek kenn ci ñun xëyul rek tàbbi ci ay lu mu yàgg nësër la daan ci góorgóorlu ci station yi ñu nekkoon tey nag ñu jàpp ne jot na sëkk yërmande bi ñu am ci askan bi ñu laaj leen seen baat ngir gën leen a mën a taxaw. voilà bu nu ñëwaatee tamit si wàllu woowu ñu jàpp ni sa commencement tàmbali bi dafa metti Sénégalais yi sax ñu lay raayee si réseaux sociaux yi naan ni nga tàmbalee dafa bari coow am sa saw Sidibé tuumaal na la def nga fi benn conférence de presse mu mujjee ayee xiiroo ŋaayoo yooyu noonu est-ce que du la tiital. xam nga nag ñun sëñ Babacar lii sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma doon wax. xam nga nit ñi moom mënoo leen a teree wax waaye ñoom waruñu laa teree jëf àdduna benn waykat dafay wax ne àdduna kenn ku ci nekk ak sa rôle ñii dañoo décider nekk ay spectateur ñii nekk ay acteur ñun dañoo tànn nekk ay acteur kenn ku ci nekk ak sa rôle rek kenn ku ci nekk la ngay def na nga fexe def ko nu mu gën a baaxee rek waaw ku nekk ñi war a wax nañu wax ñi war a jëf di jëf rek. Sénégalais yi dañ la bëgg ñu ngi koy wane mais est-ce que am nga maanaam moyen boobu noonu tamit pour mbëggeel boobu nga mën ko matale maanaam département yi bari na département bu nekk nga am fa ku la fa toogal ba war a mën a bokk si lii ngay daagaan am majorité parce que da nga wax sànq nii bëgg nga maanaam ñongali li fi nekk waaye day fekk nga am majorité parce que loo bëgg-bëgg loo am yéene maanaam boo fa amul baat yu ëpp doo ko mën doxal donc est-ce que matal nga loolu kóllëre gi mooy fu nekk nga am fa ku la fa toogal bokk gagné am fa majorité mën a doxal. mu dafa am kilifa gu nekk Tibet Dalai Lama la tudd dafa wax ne bu dee da ngaa jàpp ne yoo dafa tuuti ba mënu la lor
mu ne tëjul ak moom ci benn néeg rek yow tuuti waayam boobu bu dee da nga jàpp ne mën loo lor tëjul ak moom ci benn néeg xam nga mbir mi du am na ñu bari tey te amuñu benn njëriñ am na ñu tuuti rek di jëriñ lu bari ñun li ñu gëm mooy bu ñu fa eggee ak nu ñu mën a toll dinañ fa am jeexital bu mat sëkk loolu la ñu gëm waaw loolu la ñu gëm leneen li tamit mooy dugg assemblée nationale nekkut li nga xamante ni moom moo ñu gën a intéressé dugg assemblée nationale nekkut li ñu gën a intéressé li ñu intéressé mooy duggin bi nan lañ fay duggee loolu moo ñu gën a intéressé waaye taxawaay bi ñu fay taxaw mooy képp koo xamante ni sa baat sa jàmbat say jafe-jafe yóbbante nga ko ba sonn juróom benn fukki at ak ñett a ngi nii ñuy ngeen di joxe seen yóbbante te eggut ñun nag loolu lañ bëgg a eggale lii rek la. honorable bu ñu ñëwee ci réew mi pëcc bi bari na coow li bari na ay décisions yoo xamante ni da leen bëgg invalider da leen war a rejeter yu ni mel tey jii nguur gi ak kujje gi kan moo nekk si yoon. ki nekk si yoon nag yoon moo koy wax ki nekk si yoon moo ko mën a wax Babacar li am solo rek mooy que ne lii yëpp pëccëxoo bi yëpp man jàpp naa ne yéene rek lay wane ci doomu Sénégal ci jëriñ seen réew mu nekk ñu nekk ci kujje gi muy ñeneen ku nekk moo ngi yëngu ngir bëgg a dimbali réewam li am solo rek mooy ñu xam ne Sénégal c'est une promesse de paix et de justice léegi nag justice moom jàmm lii tax mu am mooy justice am moo tax saa bu ñu yaakaaree ne fenn la mbaxane doone benn suñ fa demee ngalla nañ fekk mbaxane doon fa benn ba ñu mën a def justice ni mu waree li ma gëm mooy élection la participation c'est la règle ñu invalider nit loolu mooy l'exception donc nan la ñu mën a indee ci règle yi yërmande ba nga xamante dinañ mën a joyanti mbir yi avec une pédagogie ba nit ñi mën a bokk ci jàmm ak salaam même bu fekkee ne jàpp naa ne élection yi du ku ñëw bokk loolu tamit mooy dëgg parce que tamit xam nga démocratie yi ñu am daf ci am ñoo xamante dañoo jàpp ne ci démocratie bi lañ war a profiter pour lekk xaalis waaw dañuy naxante fi mu ne nii bu parrainage ñëwee nga gis ay nit dem di wutal nit ay parrainage wut ci xaalis di ci lekk xaalis ak lu ne am ñoo xamante dañuy fay lu ne ñu dugg ci c'est difficile yaa ngi dégg alors que warut a demee noonu waaw foog ñu war a xam ne carte électeur amul njëg te ñun message boobu la ñuy lancer aujourd'hui mooy que ne bu ñu eggee ci wote ñu xam ne carte électeur amul njëg waaye daf lay engagé pour juróomi at yi ñëw te boo ko xasee joxe rek joxe nga say loxo ñu takk ko juróomi at amul élection mi mandat de juróomi at rek mooy mat ñu doog a càmbaraat léegi ñi voté woon nañu ñoom waruñoo xool sax ñoom fi mu ne dañoo war a càmbar ñi fi jot a jaar xool fan la ñuy joxe seen carte waaw mais pëccëxoo bi ñuy wax ak yooyu yëpp man jàpp naa ne si jàmm rek lay mujj ñu waxtaane waat réew mi réew dañ koy pencoo kenn du ko pàccoo comme mënuñu ko séddoo foog ñu waxtaane ko et puis encore une fois que la médiation puisse être de rigueur et que les médias jouent ce rôle de médiateur waaw bi nga xamante ni moom mooy permettre ñu mën a xam fan la dëgg nekk donc et que les uns et les autres aussi que personne ne joue le rôle de pyromane. léegi sa diggante ak Touba département de Mbacké sànq maa ngi ko doon tàmbalee ni la zone bi kat dafa bëri ñuy voté te ñu bëri yaakaar nañ fi aussi pour ñu jàppale leen yaa ngi soogee nag tenté sa première fois si wàllub élection ndax électorat bi nekk fii da nga koy daagaan ak nan ngay def tamit ba maanaam mën a matérialiser loolu diirub yi dem si élection yi parce que c'est la première fois aussi ngay laaj. waaw Touba moom ni ma la ko waxee léegi rek dafa am solo lool ci fànn yu bare xaaruñu it ba bëgg élection wala bëgg am mandat di doog a wane yitte ci ci Touba ñëpp xam nañ suñu diggante ak Touba sunu dëkk la suma maam yi fii lañ leen suul donc c'est une relation boo xamante ni bu yàgg la suma maam bi ñu ma tuddee bi ñuy toj xeeru jumaa ji pour defar ko def na fi ñetti weer ci carrière yi ñetti weer
sëñ Fallou fekk na ko fa Chérif Assane Fall moo doon coordonné seen présence foofu ñun ñu nekk ci famille Chérif Assane nekk ci famille Cheikh Ibra samay maam seen cosaan foofu la sama papa wóolare woon trop ak Serigne Saliou Mbacké donc tey Touba man aw ma fi sens interdit seen doom la seen taalibe la seen njaboot la donc li ma jàpp nag mooy loo ne du ma ci nekk rek sa waaye ci nekkul Touba moom wax dëgg yàlla sunu Touba la amul problème incha allah. waaw amul doole xanaa ñu tëj maanaam waxtaan bi. waaw sant yàlla bu baax sant yàlla sant sunu borom moom mi nga xam moo ñu permettre ñu ñëw tey ci bésu sëñ Mame Mor Diarra bi di gërëm waa Touba yëpp di gërëm presse locale Touba yëpp seen taxawaay seen posture seen jàppale mais surtout seen sàmm gi ñuy sàmmale sëriñ Mountakha wormaay dëkk bi loolu lu am solo la amul dëkk booy dem te doo nit ki di def lu ko neex di wax lu ko neex sàmm wormaay dëkk bi c'est capital donc yow aussi ma lay gërëm en tant que enseignant pare nga ñëw nekk dans le milieu des médias kenn du la jàngal éthique et déontologie dinañ xam ne di nga am une grande préoccupation ci réew nan lañ koy yore ak nan lañ ko war a doxalee ak surtout nan lañ mën a fexee ba nit ñi jàng xam di leen gërëm bu baax di leen sant. noonu mbégte ànd ak honorable Pape Djibril Fall jiitu les serviteurs mbokk yi xanaa rek jox leen daje beneen yoon si yeneen jotaay jërëjëf.